pour qu'on mette de l'eau waye amnañ ci mom yaakar ndax mën na ni metti na ci gis gis ak ci xalaat waye lolou du dara ci yalla njéggal la ci mom tawfiq la ci mom té amnañ ci yaakar ndax nga genn aduna rek ñepp ñaanal la Sénégal Asie Sénégal gep ko ñaanal monde bi yépp ko ñaanal kon lolou rek ndjort bu rafet la di ñaan yalla xari ko aljana ci barké borom Touba ci barké wëru safar gi ci dolé Cheikh Ibrahima Fallam wax bi metti na waye faaw nga jakkalo ak sénégalais tay ndax demb ak légui ñu ngi lay laté ku ne xam na sa digënté ak Aziz dafa démon borom collaborateur waye dafa démon sax ba ngeen nek yi ñaar ay frère quand même lan nga ñu mëna wax ci sen digënté waaw xamna li sax luma diis la waye lu war la tamit ndax yalla suñu borom moko diglé ni doomu adama bu génné aduna wax nga waxal ko lepp lo xam ci mom ci lu bax lo xam ci mom ci safane boko mënul waxit nga nopi té Aziz yaakar na ni limako xamal ci lu bax bari na ndax Aziz mën na ko sédé ndax li ëppoon temps bi ëppoon ci dundam mag mom ñoko doon passé ndax ñoo doon liggéey ñuy and fepp di liggéey di dem fepp di liggéey yalla bolé mag mom té liggéey rek bolé wuñu dañuy liggéey yalla dogal ni ma am mak mom ñu am relation bu ñu am moy dañuy partager lu bari Aziz fi mu faato ni deku fa won bu mu fa dekk ak legi ci at lay tollu suma joomul yagul ciaroy azure la dekkon la mon appartement fa la ko don fek sañu musson du jeudi di tukki man sañu voyager sax du mon nangu mu and ak musicien sama auto la koy duggal damay dem ba ciaroy azure wacc ñu nan ataye kërëm ñu jël yek sama auto dem jouer ji dem voyager ñew suma ñewé fofu la koy wacciat ba muy toxu fi dafa mané tarba man dé dama bëgg toxu ci côté arène nationale amna fa ben appartement bu baax envoyé ma vidéo yi nima suko défé ma mëna gëna jégé sama yaay ku ko waxon ni tamit bu démé fofu ni la fay démé amana du démé non wayé yalla bobu tracé na destin mais may xamal ni sénégalais yi xamul Aziz xam ko à travers la télé xamnu lan mo jikkom xamnu lan moy ay qualité am ma len di xamal ni Aziz nit ku baax la Aziz borom xol bu rafet la Aziz borom ngor la borom jom la nit ko am jom la ken xamul luma am ak luma ñak ken xamul soxlam man liggey fay ko la sekk ak mom musuma wax ni li la manke wala li la amul musuma wax soxlam te musul wax ken soxlam kuma xam mi ngi dundu na ci dignité ba de ci nit dignité dundu na ci gëm bopam doylo liko yalla jox ba de ci e diko balu ak di ba diko bal ak di balul tamit ak ñi nga xamantani xamuñu ko mom personnellement ba paré diko juger ndax yalla rek mo meuna juger jamm té Aziz ku ko gis ci limuy liggéey liko yalla nato mu koy liggéey kon niñu yalla nato ay way mu nekk suñu métier niko yalla nato fecc muy métier ku ko gis mu nekk ci di ci sarmé jobam diko def nimu ko yégué tax nga wax ci mom lo xamul rek yang ci erreur barké mam Cheikh Ibrahima Fall ndax ñun ko bañ aduna ko bañ mu xam la rek bul jëflante ak mom ko jëflante ak mom rek mu xam la man Aziz dama jangal mandu ci ko xamalul dara ndax nima ko don gisé ak nima ko don xolé avant mako xam ak avant ñoo jëflante ak nima ko gisé bañu jëflante du ben damay wax ak sama akulahi taala man Aziz nima ko don gisse ak nima ko considérer avant ma jeuflanté ak mom ak nima ko considérer ak nima ko xamé ba ma jeuflanté ak mom dadul ben Aziz gor yalla la Aziz champion la Aziz nit ko am jom la Aziz musul and ko bon ndax yalla nako yalla yeurom pou ko metti lu waye am nañ ci mom yaakar ndax mën na ni metti na ci gis gis ak ci xalaat waye lolou du dara ci yalla njéggal la ci mom tawfiq la ci mom té am nañ ci yaakar ndax nga genn aduna rek ñepp ñaanal la Sénégal Asie Sénégal gep ko ñaanal monde bi yépp ko ñaanal kon lolou rek ndjort bu rafet la di ñaan yalla xari ko aljana ci barké borom Touba ci barké wëru safar gi ci dolé Cheikh Ibrahima Fallam wax bi metti na waye faaw nga jakkalo ak sénégalais tay ndax demb ak légui ñu ngi lay laté ku ne xam na sa digënté ak Aziz dafa démon borom collaborateur waye dafa démon sax ba ngeen nek yi ñaar ay frère quand même lan nga ñu mëna wax ci sen digënté
Ouais, je sais que ce que je dis, c'est ce que je veux dire. Parce que Dieu nous a dit. Si wax nga waxal ko lepp lo xam ci mom ci lu bax lo xam ci mom ci safan boko mënul waxit nga nopi té Aziz yaakar na ni limako xamal ci lu bax bari na ndax Aziz mën na ko sédé ndax li ëppone temps bi ëppone ci dundam mag mom ñoko don passé ndax ño don liggéey ñuy and fepp di liggéey di dem fepp di liggéey yalla bolé mag mom té liggéey rek bolé wuñu. Dañuy liggéey yalla dogal ni ma am mak mom ñu am relation relation buñu am moy dañuy partager lu bari Aziz fi mu faato ni dekk fa won bu mu fa dekké ak légui ci at lay tollu suma joomul yagul ciaroy azur la dekkon la mon appartement fa la ko don fek say ñu mësoon di jouer di tukki man say ñuy voyager sax du mo nangu mu and ak musicien sama auto la koy duggal damay dem ba ciaroy azur wacc ñu nan ataye kërëm. Je suis allé voyager, je suis allé voyager. Aziz borom xol bu rafet la Aziz borom ngor la borom jom la nit ko am jom la ken xamul lu mu am ak lu mu ñak ken xamul soxlam man liggey fay ko la sekk ak mom musuma wax ni li la manke wala li la amul musuma wax soxlam te musul wax ken soxlam kuma xam mi ngi dunduna ci dignité ba de ci nit dignité dunduna ci gem bopam doy lolou ko yalla jox ba de ci e diko balu ak di ko bal ak di balul tamit ak ñi nga xamanteni xamuñu ko mom personnellement ba pare diko juger ndax yalla rek mo meuna juger jamm té aziz kuko gis ci limuy liggéey liko yalla nato mu koy liggéey kon ñu yalla nato ay way mu nekk suñu métier niko yalla nato fecc muy métier kuko gis mu nekk ci di ci sarmé jobam diko def ni mu ko yégué tax nga wax ci mom lo xamul rek yaangi ci erreur barké mam cheikh ibrahima fall ndax ñun ko bañ aduna ko bañ mu xam la rek bul jëflanté ak mom ko jëflanté ak mom rek mu xam la man aziz dama jangal mandu ci ko xamulul dara ndax nima ko don gissé ak nima ko don xolé avant mako xam ak avant ñoo jëflanté ak nima ko gissé bañu jëflanté du ben damay wax ak sama akulahi taala man aziz nima ko don gissé ak nima ko considéré avant ma jëflanté ak mom ak nima ko considéré ak nima ko xamé ba ma jëflanté ak mom dadul ben aziz.